yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidun yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidun. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ni bii yéenay faral di topp seen YouTube bii di VDS TV, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. di jiital ci nuyoo bi ak ci ziar bi sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuuba, di ko ñaanal suñu boroom bàyyi ko ci suñu kanam ba li mu nam ma liggéeyal islaam bi lépp mu daal di koy àggale ak sagoom te ànd kook ñun. noonu lañ koy ñaanale itam suñu Amdi Menda Fall moom mi nga xamante ni bii moo tooge jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. mu mel ne bi ñu ko tuddee rek tudd nañ képp koo xamante ni bii Sëñ Tuubaa moo seexal sa maam. waaye nag noonu la ñuy nuyoo ak ziyaare kilifa diine yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci réew mi ak sax kilifa diine yi nga xamante ni bii ñoo nekk biti réew. képp koo xamante ni bii daal fa nga nekk lislaam nga fa toogal, ñu ngi lay ñaanal suñu kàddu fekk la ci jàmm. di ziyaar bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci weer wu tedd wi di weeru koor, nga xam ni bokk na ci weer yi gën a am solo, wala boog mooy weer wi ëpp solo. ndax bu ñu delloo rek ca xadis ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma waxoon na ni rajabu sahrullahi wa shahbaana sahri wa ramadaana sahru ummati. kon nag ñu ngi toll ci weer woo xamante ni bii weer wu bari njariñ la. tey nag ñu war a waxtaane li nga xamante ni bii mooy zakatul fitr, ñu gën ko xam ci muuru koor wala boog ci muddum koor. boroom xam-xam yi dañuy wax ni li nga xamante ni bii mooy muurum koor sunna la, waaye sunna la boo xamante ni bii sunna bu war la, waaye sax yonent bi da ko farataal ko ci xeetam wi. comme ni ko téere yi indee, wa zakatul fitri sunnatun waajibatun faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ala kulli kabirin aw sa'irin zakarin aw unsa xurrin aw abdin min al muslimina saa. kon lii di muurum koor sunna la boo xamante ni bii waajibatun, maanaam sunna la boo xamante ni bii wareef la, waaye nag li muy war yonent bi daa mujj rek def ko muy farata, nga xamante ni bii comme ni ko ñëpp xamee, farata mooy li nga xamante ni bii bu ko nit ki deful te amul benn ngànt, su boobaa dafay am ay daan yu ko ciy fekk. ñu wax ni nag mi ngi doon farata ci bépp mag, bépp ndaw, bépp góor, bépp jigéen, waaye sax même bu dee ab jaam ci jamono bi jaam di am, moom itam muurum koor daf koy daal di war.
kon daal liñ fa mën a takkee mooy képp koo xamante ni bii woor nga weeru koor muurum koor daf lay daal di war mi ngi war nag ki nga xamante ni bii suñu boroom daf ko kaa wërsëgale maanaam wërsëgam attan na mu daal di jënd ci wërsëgam daal di koy joxe muurum koor kon liñ ci mën a dégg rek mooy kilifa gi moom moo war a jénneel boppam daal di koy jénneel ay soxnaam jénneel ko ay tuttànkam maanaam ay doomam waaye sax bu yàlla dogalee mu am ci kër gi ñoo xamante ni bii seenub dund dafa aju ci kilifa googu maanaam li tubaab di tuddee tuteur maanaam tuteur bi ne daf lay war ak ña nga xamante ni bii ñooñu nga njaboote ñooñu yaa leen di jénneel bu dee sax ab jaam la nga yor ko ci sa biir kër moom itam danga ko war a jénneel waaye nag bu yàlla dogalee soxna yi ku nekk mën boppam ku nekk di dundal boppam wala sax tuttànk yi ku ci nekk dem ba majeur am liggéeyu boppam te àttan ko mën koo joxe ci seen wërsëg su boobaa yow mi kilifa gi loolu dalay wàcc kenn ku ci nekk na ko jénneel boppam waaye nag ba tey bu leen neexee mën nañ koo dajale daal di xool nu mu toll rek ñu daal di koy jénne kenn ku ci nekk andi liggéey andi ñu daal di koy dajale daal di koy jénne kon li nga xamante ni bii mooy muurum koor noonu la demee mu des nag ban waxtu lañ koy jénne foofu nag boroom xam-xam yi dañoo wax ni li gën mooy ci bis ba balaa ngaa dem ca place ba ngay jullee ñu xasee nodd fajar ba julli suba ba noppi sa yitte yëpp na doon jénne ko fexeel mu jénn sa kër balaa ngaa julli ba noppi wala boog balaa ngay dem ca place ba ngay jullee mu mel ne loolu mooy li gën a wér waaye teewul am na ñu wax ni mën nga koo jénnee ci bis bi nga xamante ni bii ci ngay séentu weeru kori wi muy bu ñu àggee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor am sax ñu ne mën nga koo jénne ci ñaar fukkeelu fan ba ak juróom-ñett waaye daal léeg-léeg moom arab day wax ahsan ak xasan maanaam lu rafet ak lu gën a rafet maanaam lu baax ak li gën kon ku ko ci def laata bis bi benn fan ba ñaari fan lu jiitu bisu korite bi bisu feet bi baax na waaye li gën nag dañ gën koo tàmm mooy nga bàyyi ba bisu korite bi boo xëyee rek balaa ngaa dem ca palaasu jullikaay ba nga daal di koy jénne jox ko ñi nga xamante ni bii ñoo néew doole ndax bis la boo xamante ni bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci politique bi mu ci def mooy dafa bëgg ki nga xamante ni bii loxoom jotul ginnaawam maanaam mënul boppam mu doon koo xamante ni bii dafa ñàkk amaana sax bu ndekkee du reer bu ndekkee du añ wala boog bu añee du reer maanaam dañuy bañ kooku bis boobu mu daal ci am ñàqare ndax buñ nee bisu feet te ji bisu mbégte amaana koo xamante ni bii xëy nga amoo loo sàqami wala boog amoo loo def ci sa biir su boobaa buñ nee la tey jii kat feet la amaana maanaam doo yëg mbégte mi kon nag bokk na ci politique bi yonent bi defoon mooy solidarité bi war a am ci jullit ñi nga xamante ni bii ñi amul ñëpp kenn du ko yëg ndax dañ leen di jox muurum koor nga xamante ni bii ñoom bis boobu li ñuy tal rek mooy xëy daal di waaj
comme ni ko ñëpp di defee waaye nag fas yéene dugg ci seeni waañ daal di togg ànd ak mbégte comme ni ñëpp àndee ak mbégte kon looloo waral muurum koor moom munta ñàkk faaw ñu jënd ko jox ko ñi nga xamante ni bii ñoo néew doole ndax loolee kat mooy symboliser li ñaan a jamaatu rahmatun mbooloo mooy doole te jullit ñëpp kat dañoo war a doon benn say doon benn mbooloo doon ñoo xamante ni bii ñu nosu nga xamante ni bii ku ci ñàkk rek du ko yëg rawatina ci bis bu mel nii di bisu korite ndax dafa doon bis bu rëy a rëy rëy bis boo xamante ni bii bis bi suñu borom fonk la ba tax daal li gën mooy nañ fexe ba ñi nga xamante ni bii ñooy faral di nekk ci bërëbu jullikaay yi di yalwaan nañ fexe ba ñu daal di am loo xamante ni bii danañ ko mën a dépenser kon daal kenn ku ci nekk na nga xam ni bu la yàlla wërsëgalee as tuut bëgg mën caa korite sa dépense korite la ca des na nga xam ni kat muurum koor dala ciy war ak lu mu néew néew boo mënta joxe lépp itam nga daal di def ba fa sa doole yam mu des nag ci ana naka lañ koy génnee wala boog ana ci lan lañ koy génnee li nga xamante ni bii moo gën a wér te boroom xam-xam yépp daal di ci dëppoo mooy réew mu ci nekk gox bu ci nekk région bu ci nekk maanaam la ñuy dundee la ci ëpp nga xamante ni bii li ci gën a disponible gën caa accessible te ëpp ca loolee kat bu ñu koy jénnee ca lañ koy jénne kon mun ngaa takk foofu ni Sénégal moom amaana néewaa na nga gis koo xamante ni bii dana toog ñetti fan te lekkul ceeb loolu li muy tegtale mooy réew mu mel ne Sénégal li ëpp ci li ñuy dundee moo di ceeb kon ceeb lañ koy jénne ci ceeb lañ koy jénne waaye ku amul ceeb itam boo amee lu mel ni dugub moom itam baax na waaye nag boo amee ceeb ba moo gën ba tey bokk na ci moom muurum koor li tax ñu naan ko muddu ndax muddu ab kopp la boo xam ne wala boog ab lekkat la boo xam ne am na ñu ko am ci réew mi am nattukaay la nga xamante ni bii boo ci amee ñeent bopp bu ci nekk nit ku ci nekk bu ci amee ñeenti pot ñeenti muddu su boobaa dañ koy natt ci ceeb ba baa ca dugub ba baa daal la ëpp ca réew moom nekk ci la ñuy dundee bu ko ca nattee ñeenti pot daal di koy sotti ci bërëb su boobaa loolu dana mën a taxawee muurum kooru kenn nit moom mudd nag li gën mooy nga am ko ndax amaana am na ñu bari sax léegi ñu koy faral di wecceeku waaye nag boo ko amul mun ngaa wut lu mel ne potu liibar mooy pot yi soxna yi di nattee nga daal di koy natt ba mu fees boo ci amee ñeent ba tey baax na waaye nag ba tey bu loolu amul dañuy xool nit ku diggu doomu koo xamante ni bii ay loxoom amaana ngandewul lool waaye itam tuutiwul lool ay loxo yu yam la am mu daal di dékk ñaari loxoom daal di koy kebele ñu daal cay sotti ba mu fees buñ ci amee ñeent loolu day taxawaayu mudd kon noonu lañ ko war a jënne mu doon nag loo xamante ni bii bokk na ci ay njariñam moom muurum koor dafay laabal kooru aji woor ndax woorkat ni ko boroom xam-xami di màndargale mooy doomu aadama bi lépp lu mu noppi rek lépp lu mu bàyyi loolu woor na ca kon bokk na ci koor téye say cër bët di xool lu mu war a xool làmmiñ di tudd lu mu war a tudd tànk di dem
fa mu war a dem loxo yi itam di laal lu mu war a laal mu mel ne sàmm googu ak li nga xamante ni bii mooy wareefu cër yooyu dafa bokk ci weeru koor daa bokk ci koor nit ki te fekk juróom-ñaari cëram yépp loolu nag dafa doon loo xam ni dafa doon lu jafe ndax léeg-léeg rëcc la am ci léeg-léeg sa bët rëcc daal di xool lu mu warta xool ci bëccëgu weeru koor fekk yaa ngi woor waaye léeg-léeg itam tànk daal di rëcc le dem fu mu warta dem waaye amaana sax léeg-léeg nga woor daal di tudd baat boo xamante ni bii baat bu ñàkk teggin la baat boo xamante ni bii waroo ko woon tudd kon nag li nga xamante ni bii nag mooy saabu bi nga xamante ni bii mooy fët taq-taq yooyu da wax na ne jullit bi bu wooree weeru koor day mel ne ab perkaal bu weex tàll jëf yu sew yooyu nag nga doon jëf ci koor gi nga xamante ni bii dogul koor boo ko defee sa koor du dog waaye day wàññi sa tiyaaba mi ngi mel ne élève bi nga xamante ni bii moo nekk ci biir kalaasam di def devoir ñu daal di koy noté ñu war koo noté boog ci sur 20 mu génn am 10 kooku am na moyenne mu génn am 12 am na moyenne 14 am na moyenne waaye nag la ca gën mooy mu am 20 sur 20 kon muurum koor day tax nit ki am 20 sur 20 ci ak kooram ndax koor bi dafa mel ne ab perkaal rek bu weex tàll boo xamante ni bii ci lañ lëmas koor gi yu sew sewaan yooyu nag nga daan jëf daf koy taqal te suñ boroom lu taq du àgg ca moom muurum koor nag mooy saabu bi nga xamante ni bii moo koy fóot ba mu set ba sa koor mën a mucc ayib mën a weex tàll suñ boroom daal di koy nangu kon ñi ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi di wax ne rek lépp lu ci jub yoo xam ni mbaaxuk suñu boroom la waaye lépp loo xamante ni bii dëng na ci wala boog bépp point bu ñu waroon développé te suñu xel fattu ca ñu xam ne rek suñu ñàkk fasaaxa la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun